maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu suñu naataango yi ak kilifa yi ngi ñu xam ne moom la ñu àndal ak suñu honorable député yi di nuyu yéen waa presse bi di nuyu waa Sénégal yëpp di bal ñëpp àq di balu ñëpp àq ñi ñu fi dajee tey te kenn xàmmeewul bi structure ak beneen structure benn principe rek moo ñu fi dajale muy principe d'équité principe de justice ak loo xam ne am na ci réew mi te ku yaakaarul ni ci nga bokk it ci nga ndaxte taxawaay bii ñu taxaw tey du tey lañ ko taxaw taxawaayu artu la ak taxawaayu yëglu ndax kenn xalaatul ne ak li fi xew ci gannaaw ci juge Sabassy Faye ñu yegg ci ba ku nekk di laajte fu Sabassy bokk ñu yegg ci ba li dal héros yëpp mu dal ñu te pourtant Sabassy deful lu extraordinaire dafa rendre rek justice wax droit rek la liir waaye dafa wax lu fi tumranke li fi tumranke mooy dañoo yeggoon ba xalaat ni nekkatuñ ci état de droit dañoo demoon ba xalaat ni ci état wu dawal jàpp lañ nekk dañoo yeggoon ba xalaat ni ku musóoru bu wengee ñu jàpp la bu sa cravate bu yolomee ñu jàpp la te nag benn nit rek di ko décider ñu ni mooy clé de voûte des institutions mu jël institution bi di ko fénq ci suñu kaw notamment di ko fénq ci kaw Ousmane Sonko amul lu mu dajul ci àddina bu ñu nee mars 2021 wala février 2021 man leen amul ba mu nekkee di def liggéeyu député am di def ay investigation di dénoncer ba léegi mayuñu ko jàmm mayuñu ko jàmm ci biir liggéeyam mayuñu ko jàmm ci assemblée ga ko yàlla andi woon mayuñu ko jàmm ci njabootam mayuñu ko jàmm ci Ziguinchor ga mu dëkk ba def yoo xam ni sax c'est inélégant kenn dootu ko fi répété kooku nag suñu demee tey ba am loo xam ne xalaatoon nañ ko muy espoir ci justice ñu bëgg ci dellu si man de dama jàpp ni rek dama nekk ci position d'alerte et de veille waaye xalaatuma sax Cour suprême wax lu bokkul ak li juge Sabassy wax ndax du ñu weddi seen bopp weddi seen bopp te ku bëggul kenn yi bëgg sa bopp te droit dong la fi wax ñuy woote état de droit bi nga xam ni ci la démocratie adressé wu parce que nag état de droit bu amul ñun ñëpp bu ñu yeboo tiit ci suñu bopp kon lii du problème mu benn instance du problème mu benn structure du problème mu benn coalition du problème mu benn pôle du problème mu benn front problème mu Sénégal la Sénégal moo war a nekk ci état de droit Sénégal la ñu war a waxee droit Sénégal la fi justice war a am ndax démocratie la ñu choisir dafa am ñu dëkkoon ci royaume ñun leen royaume yi fermé nañ kenn dëkkatul ci royaume parce que démocratie moo bëgg ay carte di fal ñu teg ay règles justice bi di àtte ci yoon di ko teg ci yoon loolu nag bu amatuñu Sénégal gi nga xam ne mooy Sénégal bu idéal bi nga xam ne moom lañ doon rêvé loolu moo tax kenn warul la toog àppwul kuy politique àppwul ku dul politique ñu ngi saluer ñëpp ñi nga xam ne jóg nañ di dénoncer parce que ñu ngi gën a bari ñii ngi koy def ci tribune ñii ngi koy def ci waxtaan ñii ngi koy def ci xew yi sax dañ koy taasu léegi kon léegi dañu war a xam ni bu fekkee ne droit bi dañ koy wax au nom du peuple nañu xam ni peuple bi li nga xam ne mooy seen yaakaar di seen espoir benn nit moo ko cristallisé il s'appelle Ousmane Sonko je vous remercie. Merci la présidente Aïda Mbodj. wi jàpp naa ni sénégalais yi rafetlu nañ ko ndaxte réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ki nga xam moom lañ jiital muy président de la république en 2012 ban koy fal kenn njortul woon ni 12 ans après coono bii sénégalais yi di dund nga xam ne tey koo xool dafa sa ngëm ñëpp la seen xol naqari koo xool jaaxle na ci lu nar a xew suba ñëpp tiit jaaxle ci koo xam ne ñun ñoo ko jox sunu alal muy doxal jox ko sunu sañ-sañ muy doxal jox ko sunu kaaraange réew muy doxal jox ko sunuy loi ak réew muy doxal lépp mu wëlbati ko di ko duma askanu Sénégal kon nag tey buñ demee ba askanu Sénégal am ab leader bu tudd Ousmane Sonko ñëpp gis ni président Macky Sall depuis 2019 mu falu li muy def mooy fexe ba Ousmane Sonko du mën a nekk candidat en 2024 kooku jaaduwul kon nag lii xew suba dañ bëgg a wax sénégalais yi ban njëriñam suba bu benn sénégalais toog di tayle sañ-sañam ak moomeelam dañu bëgg sénégalais yépp génn tuuru leen ci mbeddi ndakaaru yi loolu lañ bëgg na sénégalais yi tuuru ci mbeddi ndakaaru yi na mbedd yi fees del na ñëpp jubal
ca tribunal cour suprême ba nga xam ma ngay am ca corniche ba wetu hôtel teeru bi parce que foofu la mbir ma di xewe te audience ba audience publique la sénégalais yi am nañ droit dem fa kon bu leen kenn tere nañu bàyyi sénégalais yi ñu génn seen kër yi ku war a demander permission ku war a tëj sa atelier tëj ko képp kuy élève wala ngay étudiant na ñëpp jubal cour suprême à partir de 7 heures 8 heures na mbedd yi fees dell ñu jëm tribunal ba parce que procès bi ku nekk am nga droit dem fekke liñ ciy teg rek ñun mooy bu kenn toj bu kenn taal message bi sénégalais yi war a jox seen bopp jox ko waa àdduna bi mooy ñu tuuru ci mbedd mi wane ni le président Macky Sall bëgg a def kenn d'accord ci tàlloowuñu kenn tojloowuñu kenn parce que loolu lañ ñu bëgg a pousser pour def li ñëpp di njort te kenn du ko may li ñu bëgg mooy ñu àtte ci dëgg àtte ci dëgg nag sénégalais yi ñoo ko mën a exiger ña nekk ca tribunal ba gis ne mbedd yi fees na dell loolu mooy message bu fort bi mais suñu amee ay foyer de tension ñuy xeex loolu la président Macky Sall bëgg duñ ko may na mbedd yi fees dell ñu jubal ñun ñëpp ba tribunal ba ñu yegg ñuy ñaan force de l'ordre yi bu ñu tirer benn force de l'ordre bu mu tirer benn lacrymogène bu kenn jaay doole ñuy lancer nag un message aux juges yi nga xam ñoom ñooy àtte foofu lay tëjee juge bi nga xam ne mi ngi tudd Siré Ali Ba fanweeri at ak juróom ci ginnaaw waajuram wu góor Ali Siré Ba moom la Abdou Diouf bëggoon a utiliser pour mu neenal candidature Ablaye Wade ginnaaw bi élection présidentielle yi 88 yi jàllee moom waajuram wu góor taxaw jël ay responsabilités am ne Abdou Diouf du ma neenal candidature Ablaye Wade parce que Ablaye Wade am na droit nekkaat candidat parce que xeexoo moo am mais atte ci dëgg teg ko ci yoon ba président Ablaye Wade amul déchéance bu nekk ci kawam pour mu bañ a nekkaat candidat en 93 kooku ko defoon mooy waajur wu góor bu Siré Ali Ba mii nar a atte suba waajuram wu góor wu tudd Ali Siré Ba moom moo defoon loolu kon leer am na solo ñu fàttali ko pour mu taxaw fa waajuram wu góor taxawoon Sénégal ñëpp tiit ne Ablaye Wade dina rëtu la nekk candidat ci ay élection moom mu jël responsabilité ne Abdou Diouf sama liggéey du ma ko yàqate sama carrière du ma ko yàqate ndax bëgg lu neex président de la république kon Ablaye Wade du ma ko tere nekk candidat donc li ngeen bëgg du ma leen ci fekk si yow commissaire du gouvernement boobu moom lañ remplacé par l'agent judiciaire de l'État la cour s'appelait la cour de sûreté de l'État kon nag tey yow Siré Ali Ba la sa waajuru góor defoon en 88 fanweeri at ak juróom tey yow la Sénégal gépp di déglu jëlal say responsabilité waxal président Macky Sall ak agent judiciaire de l'État que li ngeen bëgg du ma ko nangu damay àtte ci dëggal li juge Sabassi Faye wax ca Ziguinchor ñu delloo Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am bu ñu demee le 25 février 2024 Sénégalais yi àtte maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam. Merci. mbokk Sénégal di nuyu ñi ni déglu ñëpp nekk ci biir réew mi ak nekk ci bitim réew di nuyu kilifa diine yi wax ji daanaka bërki démb wax naa ci lu am solo bi may def fii point de presse ci li xew war a xew le 17 bi ñu jëm muy gannaaw suba mën nañ ko résumer de façon très très simple le président Macky Sall lan la jóg pour xeex nit ku am ambition am un projet boobu am beaucoup d'adhérents projet boobu am ñu bare ñi nga xam ni dañ ci porter seen espoir nit yàlla may ko popularité nga ni ko léegi loolu du ma bàyyi nga exercer ko du ma bàyyi mu continuer damay fexe ba nasaxal loolu en résumé loolu rek moo fi nekk ñuy fàttali le président Macky Sall que des oppositions entre opposants et des oppositions très fortes ont toujours existé dans ce pays-là yàlla may nañu ñu fekkee 2005 entre le président Ablaye Wade et le président Idrissa Seck te pourtant président Ablaye Wade terewu ko mu bokk élection yàlla may nañu aussi ñu fekkee l'opposition entre le président Ablaye Wade et le président Macky Sall actuel président de la République te président Wade terewu ko mu bokk élection mais depuis que le président Macky Sall est là la participation à une élection
moo gën a metti parcours du combattant. Et la problématique de la participation en réalité a commencé avec le président Macky Sall. D'abord fexe ba képp ku yàlla may tur may la doole nit ñi am yaakaar ci yow mu xool par la justice comment la lay éliminer. Karim Wade est passé par là, le président Karim Wade, le président Khalifa Sall. Aujourd'hui mu ni dafa jóg pour jaaree fa le président Ousmane Sonko. La problématique de la participation, l'introduction du parrainage, toujours pour fexe ba nit du bokk. Maintenant, il a fait beaucoup d'erreurs, le président Macky Sall. Bu ñu ko doon compter duñ fi jóge, mais il a la possibilité de corriger tout cela demain. Il a la possibilité demain, s'il décide de réhabiliter le président Ousmane Sonko, mu doon candidat, présenter le président Ousmane Sonko ak tous les autres candidats qui le souhaitent devant le peuple sénégalais et seul ce peuple souverain décidé, il corrigera toutes les erreurs yi nga xam ni moom la nekk di def nii. Na ci ànd ak gëm yàlla te xam ni yàlla pare na démb et que li mu foog du am, je l'ai dit avant-hier, maa ngi koy répété waat, c'est pas le président Ousmane Sonko avec toute la connaissance qu'il a de la mission mooy ñëw doon président de la République naan di nekk fii di nekk ci ay xeex yu ñàkk fayda, parce que xam na ni problème mu sénégalais yi ñoo ngi koy xaar. Donc na xelam dal ci loolu, mais na dalal sénégalais yi suba na fexe ba la décision qui va sortir donne une décision qui va l'honorer, une décision qui va honorer le peuple sénégalais, une décision qui va réhabiliter le président Ousmane Sonko. xaaruñu leneen et leneen xaju fi en réalité loolu rek moo fi xaj. Il est à 3 mois de son départ, 3 mois pour au moins dugg ci histoire. Je pense que loolu waru ko raté suba. Au-delà de lui, tous les Sénégalais, l'ACOS introduit na une demande de marche. Demain di wax na ñëpp génn dès que c'est autorisé et comme on le répète dans la paix, parce que le rassemblement populaire dina tax mu xam ni yenn direction yi nit ñi ànduñu ci et que dafa am beneen direction bi nga xam ni moom la ñuy xaar. Le président Macky Sall na xam ni nguur mbiru yàlla la, na xam ni nit mënoo ko tere à travers sa popularité, à travers ses ambitions bu fekkee yàlla dafa bind ci moom président mu doon président. Dire à la communauté internationale que demain c'est un jour historique pour le pays, pour la démocratie. Dire au président Macky Sall que l'ambition, le projet porté par un candidat, l'espoir que les Sénégalais portent sur ce candidat-là ne peuvent être un délit dans ce pays. Que reproche-t-on au président Ousmane Sonko? D'être aimé par la majorité des Sénégalais, de vouloir construire ce pays, de vouloir devenir un président de la République, et qu'il se rassure. Le président Ousmane Sonko, comme nous autres, nous connaissons cette mission. Nous n'avons pas le temps, à côté des préoccupations des Sénégalais, être là à revenir dans la petite querelle une fois au pouvoir. Il s'attellera à ces difficultés et amènera les solutions qu'il faut. Et par conséquent, ce qui est attendu demain, l'unique décision attendue demain par tout le peuple sénégalais, c'est la réhabilitation sur les listes du président Ousmane Sonko pour qu'il puisse compétir. Et lui rappeler que des oppositions ont toujours existé et jamais un président n'avait empêché à un opposant d'être candidat. Ce fut le cas en 2005, ce fut également le cas en 2008, le concernant lui et le président Abdoulaye Wade. Et pourtant, c'est ça qui a fait qu'il est devenu président de la République. Qu'il laisse en un mot très simple le président Ousmane Sonko participer à cette élection présidentielle et demander au peuple sénégalais d'en faire leur affaire personnelle. En cas d'autorisation de cette marche, que ce peuple se mobilise et que ce grand rassemblement permettra au moins au président Macky Sall de comprendre que la décision, elle est attendue dans un seul et unique sens.
Et maintenant, pour le reste, qu'il s'en remette à Dieu et qu'il sache que le pouvoir, c'est l'affaire du Tout-Puissant et qu'il ne peut rien contre le destin d'un citoyen, contre le destin d'un patriote. Je vous remercie. Merci, Président Déthié. On laisse la parole. D'être un enseignant à l'université Cheikh Anta Diop pour mettre au service de ses enfants, de ces jeunes, son savoir, son expérience financée par nos deniers publics. Mais su dee sa morom sa naataango boo xam ni ay Diop ma bëggoon rek xam naa du ma guddal parce que am na lu ñu fi jot a wax bëggoon rek def ñaar ba ñetti appel di quand même nag féliciter sénégalais yi féliciter ces intellectuels yi nga xam ne même ce sont d'anciens premiers ministres parce que démb gis nañu benn déclaration bu 87 personnalités def dont d'anciens premiers ministres et même d'anciens directeurs de grandes sociétés et d'anciens ministres des Finances qui étaient même dans le régime du président Macky Sall. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que Sénégal toll na foo xam ne tout le monde ici est intéressé par ce qui se passe en termes de violation de l'état de droit, en termes de violation de la démocratie, en termes de l'héritage culturel bi nga xam ne moom la fi mag ñu jëkk ñi bàyyi woon. Donc dama bëggoon féliciter ces Sénégalais-là, féliciter le peuple sénégalais bi nga xam ne depuis que le Sénégal est là ñun ñi ñëpp dafa am lu ñu fi fekk moom la wax léegi muy un héritage boo xam ne nit ñi ñu ngi koy jéem a perpétuer mais malheureusement le régime de Macky Sall est en train de tout détruire. ma bëggoon nag def benn appel. Le premier, c'est par rapport à la justice de notre pays. Parce que tey bu ñu demee ba un juge di rendre une décision mu nekk une exception, ça veut dire que la justice actuellement dafa éloigné wu du peuple sénégalais. Donc le 17, c'est un jour de réconciliation de la justice avec son peuple. C'est extrêmement important. ñëpp découragé woon nañ ci justice. Et pourtant su ma yaay Aïda Mboye wax na ko léegi, elle m'a marché sur la langue. Le juge Sabassi Faye n'a posé qu'un acte très très banal et ordinaire. Il n'a fait que dire le droit. Donc loolu waru woon sax jaaxal Sénégal. Donc bu demee ba jaaxal Sénégalais yi mooy wane ni effectivement justice jubootul ak peuple am te le 17 suba incha allah normalement c'est un nouveau point de départ pour la justice sénégalaise bi nga xam ne dafay réconcilier wu avec son peuple. Beneen bi ma koy def aux forces de défense et de sécurité ñoo bokk lépp man en mars 2021 quand j'ai été arrêté xam naa koo xam ne ci force de sécurité la bokkoon doomam bokk na ci ñi nga xam ne dañu décédé ci événement mars yi. Donc personne n'est à l'abri. li ñu leen di ñaan mooy sénégalais yi nga xam ne suba dañu fas yéene génn dans la paix la ñu wax, surtout dans la paix ñu encadrer leen normalement comme Wade l'avait fait en 2011. J'en profite pour lui rendre hommage parce que Abdoulaye Wade, quoi qu'on puisse dire, a été le champ de la démocratie. Il a tout fait pour que la démocratie reste ce qu'elle a été. En 2011, Maître Abdoulaye Wade nous l'a montré. Donc dañoo bëgg suba aussi que ces forces de l'ordre là bañ a def loo xam ne bu ëllëgee ñoom ci seen bopp daañu ko regretter parce que grenade yi ngay dóor ci kaw nit ñi wala les balles réelles li ngay dóor ci kaw nit ñi mën na dal ci sa njaboot, mën na dal ci sa doom, mën na dal ci sa jarbaat, mën na dal ci sa dëkkandoo. xam ni seeni njaboot, seeni doom, seeni jarbaat ñu ngi ci biir kaso yi. Yéen famille yooyu yéen aussi bokk ngeen ci appel bi ñuy def. Yéen njaboot ji ngeen xam ni yéen ñi ngeen xam ni famille yi ngeen xam ni seeni doom daanu nañu ci bal assassinu Macky Sall, yéen aussi cet appel là vous concerne. Suba dañoo bëgg incha allah que tous les Sénégalais góor jigéen mag ndaw ouvrier cadre de banque cadre d'administration ñi nga xam ni démocratie moo leen soxal parce que mbir mi nekkatul mbiru président Ousmane Sonko kese. C'est parce que effectivement Ousmane Sonko dafa am espoir boo xam ni. di ko jox wàccuwaayam di
sàkku ci ñoom it ñu defal ñu ñaan ndax toll nañu situation boo xamee ne Sénégal soxla na ñaan donc kilifa diine yi ñu ngi leen di sàkkuwaat ñaan man nag dama war a wax tuuti waaye balaa may wax ma nuyu également sama naataango yi muy les éminentes personnalités de Yewwi Askan Wi mais également les camarades de l'ACOS ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk maa ngi lay jox sa wàccuwaay ñu proposé ma nag ma wax tuuti ci acquis démocratique yi nga xamee ne Sénégal am na ko ak jaar-jaar yi fi am ak fanu mujjee xam naa ne du ma mën a remonter à 60 ba fi ñu toll nii parce que loolu dafay gudd lool ndax dama war a wax ci lu toll ci 7 minutes ba 10 minutes mais damay déparé rek 1992 1992 day benn année boo xamee ne année phare la ndax ku wax 1992 sa xel dafay dem ci code électoral consensuel muy benn code boo xamee ne voté woon nañ ko ci kaw waxtaan boo xamee ne parti politique de l'opposition yi am nañu ko ak parti au pouvoir code consensuel bi indi ay changement yu bëree bëri ci code bu njëkk ba maanaam indi tëralin bu bees loolu pour mën a crédibiliser sunu système électoral pour mën a également fexe ba élection yu mënti am Sénégal mu doon ay élection yoo xam ne yu transparente la démocratique ñu may kenn ku ci nekk ci électeurs yi nga am possibilité tànn ki nga xamee ne moom nga bëgg mu jiite la waaye ma teg ci ni comme œuvre humaine bu ne du mën a doon œuvre bu parfaite ci bi ñu commencé exécuter boobu code bi ñu ko commencé appliquer am na ay imperfections ay manquements yoo xam ne gis nañ ko ci moo tax en 97 moo am benn décret boo xamee ne décret 97/146 mettre na en place benn commission bu ñu naan commission cellulaire pour saytuwaat mbiru code électoral bi donc ñu waxtaan ci seen biir acteurs politiques yi ba am ay changements yu bëri yoo xamee ne indi nañ ko ci code bi mais changement yooyu dafa gën a améliorer fonctionnement système électoral bu Sénégal moo waral ñu dem